seconde yi leen Franc di may moo leen di déranger te Pikine ba Pikine daj ku ci Franc jël dina la jox seconde. samay adversaire ñi ngi biir Géejawaay ak biir Pikine. Franc ngay dë. Franc génnagul biir Pikine gaynde gu màgget googu xaw ma lu muy jëlee si Siteu ak lu mu fa munti jëlee laa la wax dinaa ko fa fekk yóbbu ko retraite. Lion de Guédiawaye ngay waxal de. waaye yow gaynde gu màgget gi lion la dëgg la mais dafa màgget. Simba démb dégg naa ko mu wax ba naan da ngeen di xool lamb léegi du doole da ngay xool sama diggante ak Tapha Tine nga liggéey Tapha Tine ba mu dee nga naan ay damay xool sama diggante ak Tapha Tine. dama la ne daray ragal nekkul ci Modou Xarañ Lo laa la kenn du ko tudd di tudd ragal. ok. ragal yi xam nañ leen. mais kan mooy ñi nga xamante ni mbër da leen daan 2 fois ñu fuñ ko gis ree di féey si moom di daw peloton si moom ba pare di def ennemi ki nga xamante ni yow yaa ko daan ñaari yoon. waaw parce que moom li mu doon daanee Modou Lo xamuñu ko woon mais ñun xam nañ ko jamono bii. asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di nuyuwaat ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee lu bëree bëri di leen wax ni comme ni mu daan demee ak yéen Faramaren TV la ah tey dañu gàdduwaat suñu micro génnaat mais ba tey génnuñu parcelle ndax ay doomu parcelle lañ mais dañoo ñëw seet si koo xamante ni tey mën naa ni wàllu làmb amul loo ko ci wax loo ko ci mën a wax loo xamante ni lu ko réer. ah yow Ama mi waat ci bàmmeelu papaam nii ci combat bi ni day daan. waxul day daan de. lu mu wax. dafa ne Baye Ndiaye ak sama bàmmeelu papa. combat bi bu weesoo 30 secondes nga jox ko sama xaalis bu weesoo la wax te ñun ñoo ko noteel 30 secondes si lañ koy daan du ko weesu. ok. kon loolu la wax te li mu wax c'est dafa neex a dégg. non mais loolu daf ko doon wax que ni maanaam da ciy daan Franc. man de dégguma mu ne 30 secondes su ma daanul Franc. te maa ngi woon si signature ba dégguma mu wax su ma daanul Franc dafa ne 30 secondes su ma ko defee ak moom. te làmb ji jeexul nga jox ko sama rérika dëgg la doo leen def 30 secondes mais ki la ko may moo lay daan. d'accord. secondes yi leen Franc di may moo leen di déranger te Pikine ba Pikine daj ku ci Franc jël dina la jox seconde bu doon Eumeu Sène 10 secondes lañ koy may. déedéet Franc sañ tat may Eumeu Sène ay bu doon Eumeu Sène 10 secondes la ñuy bëri moom gis nga Franc yebuñu Franc yebuñu doful xam na bu baax fi muy jóge doful laa la wax booy peyaa la fii la juddoo fii la yaroo fii la màggee xam na lépp xam dawal bi. waa Pikine nee nañ fit bi dëgërul. xamuñu ko moo tax xamuñu ko mais bu la séesee ba ma pare ci Ama sëll bu ndaw bi oh dafa waroon yokk tur bi nag waroon na ko def xola yëkk. waaw moom daa waroon màgg tuuti tuddee boppam yëkk sël bu ndaw bi boobu léegi màgg ko njaago bu ñuul bi lay dajal ukambe bi tànk bu gàtt Franc kii yaa ko mun fukki yoon ak juróom yoon ñun xam nañ loolu yow yabooñu sax ñoom nag da nga leen di bàyyi ñuy wax ay Franc nii Franc naa Franc dafa rampe ci làmb dafa sonn ci làmb. Franc lu mu daj ci làmb. Franc li mu daj ci làmb bëri na Franc avant moo mun jàng bëre da doon téye ay yére mbër ak ay dàllu mbër entraînement uuf ko ba ñu pare mu jox leen ko àndaat ak ñoom ñibbi Franc ci loolu la jàngee bëre da ci rampe nekkul màgg bëre de xëy ponkol nii rek ñu ne ko demal bëre ji mu bëre Franc ñun ñëpp gis nañ ko ba muy booy lu tuuti la woon di rampe di jël saagam comme nu mu leen ko waxee di dugg ci àll bi di rampe gaan ragal du dugg ci àll bi xaaju guddi waay. non mais boobu xanaa waa parcelle wala yenn gaay bi ñoo ko doon. muy dem benn nit lay àndal wala ñaar ngay dem dëkku jàmbur foo dëkkul dañuy waxante dëgg ragal du dox guddi. arène nationale bëri fa yomb na ay alkaati ñoo lay sécurité nga daanu. bu jàmm bañoon am sax jàmm bu nekkoon du am sax supporters yi liy métti si ñoom lay métti mais du doon mbër bi comme arène nationale ñëw fa bëree yomb na est-ce que comprendre nga. làmb amul paaka amul jaasi amul fetal bu arbitre dindee loxoom si diggi géew bi ñaari góor ñoo fay daje nañu waxante dëgg laa leen wax booy boo xamante ni booy bu ndaw nga di génn di dugg si àll bi yor ngemb sël di dem di ko ñàkkante ji làmb yooyu gën a nekk risque fuuf
ba tey nga dem ci làmb ji Franc boo xoolee làmb ji defu ko dara comme le 16 day dem contact yi. Franc amul pression da nga bëgg a wax yow far da nga bëgg a wax Franc amul benn pression daal. mais xam nga am na benn affaire boo xam su ma ko waxee sax dañ naan ay far mais ñëpp ñu ngi yor seen bët di xool saa yu ñu leen wanee ngeen xool Franc ñu wan la Ama Baldé nga xool Ama Baldé Franc moo nekk ci làmb ji te dañuy ñaan yàlla mu nekk ci ba le 16 mu jàpp Amadou Baldé duma ko daan ko ndax Ama du adversaire am biir Pikine. kon yow da nga gëm ni Ama Baldé Franc da koy daan pare dem jàll ci Eumeu Sène daan ko. jógee ci Eumeu Sène jël Balla Gaye man samay adversaire ñi ngi biir Géejawaay ak biir Pikine. Balla Gaye 2. Franc génnagul biir Pikine gaynde gu màgget googu xaw ma lu muy jëlee ci Siteu ak lu mu fa munti jëlee laa la wax dinaa ko fa fekk yóbbu ko retraite. le lion de Guédiawaye ngay waxal de. waaye yow gaynde gu màgget gi lion la dëgg la mais dafa màgget Simba. Balla bëggul kuy wax loolu noonu de day génn de bëggul ko wax loolu de. dama ne kooku mooy Simba day benn bennal na bàyyi benn bennal bi. ak ni mu fi def tafaatin bërki démb. waaw nan la ko fi def. jàpp ko duma ko daan ko moom rek lay bandiloo boo waxee mu ne tafaatin boo démb dégg naa ko mu wax ba naan da ngeen di xool lamb léegi du doole da ngay xool sama diggante ak tafaatin nga liggéey tafaatin ba mu dee nga naan ay damay xool sama diggante ak tafaatin. liggéey non tafaatin mi ngi woon ci làmb ji de. dama la ne dugal ay kuwam. dama la ne Balla Gaye fi mu dugal tafaatin na ko fa génnee fi mu ko dugaloon seen première làmb ba naan ko yaa ngi may gis ba léegi génneew fa tafaatin na dimbali doomu jàmbur bi génnee ko foofu bu amee keneen sax mu mun a am victoire. li ngay wax nii rëy na de. waaw ñu bàyyi yow yow Balla Gaye ba muy ñëw contre tafaatin Balla Gaye boobu daa mën a yëngal tafaatin daa am ñu ko jàppal tànk yi am ñu ko jàppal loxo yi. ñun xam nañ lépp du ñu ngaaka de ñun fii lañ juddoo ci town bi laa la wax màggee ci town bi yaroo ci town bi. d'accord bu ñu jugee ci Tapha Tine ñëw ci Modou Lo. Modou Lo waaw. mook Balla Gaye quel est le problème. gis nga Balla Gaye xam nga kan la war a jéppi bañ ko Balla Gaye siisumaan la. déet waay. siisumaan la xol bon la. Balla Gaye mi nga xam ni foo ko seen bëñ yi ngay njëkk a gis. xol bon la te moom fan su xarañ la. yaa oustaz. barki alxuraanu karim Balla Gaye fan su Modou Lo la. waaye bàyyi li ngay wax waaye Balla Gaye mii naan Modou Lo ba buy wax moo koy jox parole nga naan fan. yow Balla Gaye ba mu daanee Modou Lo ba léegi da ngay gis buy wax si Modou Lo bu ñuy tudd champion si làmb ji Modou Lo lay njëkk tudd moom buñ koy laaj. waaw lu mel noonu seetlu naa ko. ah. waaw boo xam mu ne maag moom ñoo yor làmb ji. waaw seetlu naa lu mel comme moom xam na ni booy bi ndaanaan la. ndaanaanu booy bi moo waral saa yu jëlee booy bi rey booy bi la gën a respecté ci làmb. mais ñun li ñuy daan xam nañ ko. waaw loolu bëgg naa ñu dugg ci parce que loolu bizarre na. Modou lu ko war a jàpp benn yoon daan ko sax man yéem na ma waxuma laat ñaari yoon. lan moo waral loolu exact. loolu noonu bis bu yàlla doxee ba 3e combat bi taxaw ba ñu war a bëre. non ñeme woo leen koo jëlaat. Modou Lo gis nga boo koy wax doo wax ragal. Modou Lo doomu aadama bu ko wax di wax ragal rek xamoo Modou Lo wala nga nekk siisu maan kooku daray ragal nekkul si moom. dem dëjo ko gënal dem génte. kooku dem dëj moo ko gënal dem génte laa la wax moo du daray ragal nekkul ci moom. kon ñeme na Balla Gaye nga bëgg a wax. waaye dama la ne daray ragal nekkul ci Modou xarañ loo laa la wax kenn du ko tudd di tudd ragal. ok. ragal yi xam nañ leen. mais kan mooy ñi nga xamante ni mbër da leen daan 2 fois ñu fuñ ko gis ree di féey si moom di daw peloton si moom ba pare di def ennemi ki nga xamante ni yow yaa ko daan ñaari yoon. ku def loolu. Balla Gaye 2. nu mu ko defee. bu gisee Eumeu Sène ba ñuy lay njëkk wane te Eumeu Sène ko téye juutal ko fi def ko lu ne pim pom ko. non mais moog Eumeu ay gaañ lañ. quand même waaw pourquoi pas mu daan Modou Lo ñaari yoon bu mënul bëgg Modou Lo te moo ñu daan. est-ce que du Modou moo bañ ay relation bañ yow Modou day génn sax di farce di ko kaañoo sax muy def ay grimace dama koy dompat ci suuf muy yuuxu di fayu. mais Modou loolu mu ko wax noonu est-ce que lu ñu war a fowee la. waaye yow mais moom moo sànni dugal esetam bagee Modou tamit sànni graine de selam muy wokkatu. na bàyyi yooyu. da nga gis ni loolu jarul woon mer. dama la ne siisu maan la
saa yu ma ko daanee mu topp sama ginnaaw di daw. kan mooy topp ci ginnaaw kan. moom fils la na yaru rek ma may ko sens. non non Balla Gaye topp ci ginnaaw. dama ne Balla Gaye da ngay yaru ma may la sens. Balla Gaye topp ci ginnaaw Modou de. mais yow yéen xam ngeen premier combat daan na ma topp sama ginnaaw ak ay wax yu bëri ba ma jëlaat ko ñu ñëwaat yàlla mayaat ko ndam sama kaw. yaa ngi dégg. léegi wax yu bëri yooyu noonu la bëgg appliquer waat day yaru bi yoon ma may ko sens. waaw luy raison bu Balla Gaye bu daanee Modou Lo sax après moom moo koy bëggaat. ah parce que xam na ni benn ndaanaan moo nekk ci làmb ji muy Modou Lo. mais ndaanaan bu danger te moom ci biir danger bi waa ji danger lay bëgg di bëreeg moom pourquoi. waaw parce que moom li mu doon daanee Modou Lo xamuñu ko woon mais ñun xam nañ ko jamono bii. waaw loolu tamit bëgg nañ nga ñamal ko ñi nga xamante ni ñooy seetaan ba ci man mi xaw ma ko. non loolu. bis bu seen làmb taxawee bu ñu bëree ba pare. di ngeen xam ne ñun xam nañ liñ doon daan. non mais est-ce que du entraîner ëpp ko doole xam nga ëpp ko mystique dàq koo xeex et tout. est-ce que du loolu la ko doon daane. ñun ñëpp xam nañ dañuy seetaan làmb di xool Modou dàq ko xeex yombul dàq ko bëre yombul est-ce que comprendre nga ëpp ko fit yombul ëpp ko doole yombul. non mais Balla Gaye est-ce que ëpp ko yooyu noonu ngay wax. waaw man yow kii di mbuusu ndox nga naan ay nii yow bërëb yi dem retraite bu yàgg bërëb yi dañ koy jàppal tànk muy am ndam. mais ñu gis nga Balla Gaye mi toogoon ci wetu Ama Baldé bërki démb gis nga Balla Gaye gis nga loxo Balla Gaye yi. waaye kooku di bëfariiti. lan. bëfariiti la. nañ bàyyi yooyu gis nga yooyu noonu moo amul ba ci géejawaay bi foofu damay gis moo tax keroog sama émission maa la koy wax. nee naa la dëkkuwaay boo dem da nga fay gis ay jàmbaar dëkkuwaay boo gis da nga fay gis ay défiant gis nga nit da ngay bëgg sa gox jàmbaar dëgg da ngay daw jàmbaar muy neex nga samp sa gox muy métti nga samp sa gox mais da ngay gis yenn booy yi nga xamante ni sax géejawaay la ñu dëkk kuñ ci dëkk mi ko nga naan ay ama gis nga ñun géejawaay ak keneen bu ñuy bëree ñun position neutre la ñuy taxawee ñun dara ñoruñu lu dul parcelle. ñun ay combat wu keneen ak keneen suñu yoon newu si mais da ngay gis parcelle mooy am benn adversaire bu dëkk fii wala mu dëkk fee nga gis ñeneen ñee ñëpp ñëw di ko jàppale nañu gëm seen dëkkuwaay. fan yee gis naa si genre émission mel noonu benn booy boo xam géejawaay la dëkk. waaw benn mbër bu ndaw la. bu dëkk géejawaay waaw. Alba la dëkk. Alba di wax lu mel nan. yow ñu invité la nga war a wax ci làmb nga war a ñëw wax ci champion Guédiawaye nga ñëw taxaw fa di wax ci Ama Baldé. non est-ce que du fan sa Ama. moo tax man la làmb affaire de dëkkuwaay la affaire de deret la jàmbaar da ngay bëgg sa dëkkuwaay. ok da nga gisoon moom maanaam mu wax ci yoonam wara mu wax ci waa dëkk. dafa waroon wax ci ay mbërëm ci ay champion wala mu wax ci ikiréem bi mu nekk Guédiawaye champion yi fa ne. mais nga toog yow dëkk géejawaay war a jóge foofu ñibbi géejawaay di tagg waa Pikine. mbër moomu kan la. booyoo moo sax wax seen tur mais moom bu dégloo lii dina xam bu baax a baax ki may waxal. d'accord.